xibaar yu wér te wóor ca tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo. dal leen ak jàmm seen bi di Buzz 221 HD kii di Aziz Ndiaye di akub homme d'affaires bu kenn dootu présenté ci réew mi di Sénégal am na akub jàppante bu métti bu daal di jaar ci diggante moom ak kii di Awa Baldé di akub ngandam jet setteuse bu kenn dootu présenté ci réew mi di Sénégal te kii di Awa Baldé moo ngi sàkku ci kii di Aziz Ndiaye ngir mu daal di koy jébbal 475 millions de francs CFA ci kanam yoonu réewu Sénégal coo loolee nu mu demee moom mooy que ne kii di Awa Baldé ne lu sabab mu jëloon akub plainte daal di koy teg ci ndodd kii di Aziz Ndiaye moom mooy que ne ginnaaw ba jëkkër bi mu daan sëyal génnee woon àdduna daa doon woon si moom akub terrain ca biir Ngaparou terrain boobee nag la kii di Awa Baldé jëloon daal di koy jaay kii di Aziz Ndiaye waaye buñ sukkandikoo ci kii di Awa Baldé ne kii di Aziz Ndiaye 20 millions rek la ko jotoon a daal di jébbal jëmale ko ci 50 millions yi nga xam ne moom la ko waroon a daal di jaayee terrain boobee li ni mel nag moom moo sababoon kii di Awa Baldé demoon ci kanam yoonu réewu Sénégal porté woon plainte jëmale ko ci jëmm Aziz Ndiaye waaye nag ginnaaw ba mu njëkkee woon porté plainte ci jëmm kii di Aziz Ndiaye kii di Awa Baldé topput woon li ni mel daa mel ni daa dugal plainte boobee rek daal di koy fàtte waaye nag lu ñu daal di nemmeeku moom mooy que ne ci fan yi ñu génn kii di Awa Baldé moo ngi activé wu ngir kii di Aziz Ndiaye daal di koy jébbal xaalisam te instant bii nii moom ak ay avocat am lu ñuy daal di sàkku jëmale ko ci 30 millions yooyee desoon ci li nga xam ne moom la ko Aziz Ndiaye waroon na daal di fay ngir Aziz Ndiaye daal di ko ciy fay ci lu tolloog 475 millions de francs CFA jëmale ko ci ay préjudice maanaam ci ay tolof-tolof yi nga xam ne lu ko Aziz Ndiaye bañ a daal di fay 30 millions de francs CFA yooyee daal dina ko koy jural. donc kii di Awa Baldé di akub jet setteuse bu kenn dootu présenté ci réew mii di Sénégal moo ngi sàkku ci Aziz Ndiaye ci kanam yoonu réewu Sénégal ngir mu daal di koy fay ci lu tollook 475 millions de francs CFA. xibaar yu wér te wóor ca tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo.